dal leen ak jàmm ñu xëy tàqani nag yéenekaay xëyandoo nag yéenekaay yëpp nag daanaka boo yër rek moo nga woon ca place de la nation ñoom ñëpp nag ñoo xëy yeeweeku nekk dem si wax ci manifestation bi nga xamante ni waa coalition yeewi askan wi ñoo ngi ko doon amal ni ki démb foofee ca place de la nation ubbil yéenekaay bi Le Témoin yéenekaay ne manifestation boobee nag ngir ñaawlu ak rejeté liste boobee nga xamante ni coalition yeewi askan wi am nañ ko Paris ba nag réussir nañ ko ci wàllu mobilisation de yeewu ak wàllu nag joxante leen loxo ngir rek jëlee li fi nekk di Macky Sall ak i gaayam nag yéenekaay bi ne ni ki démb nag ca place de la nation foo sànni sa mbatt rek mu dal dee tàkk foofee nag la Ousmane Sonko xirtoo nag daal day xamle nag Macky Sall moom yeewu askan wi bokk ci élection jarul sax muy sonn moom itam du bokk dóor marteau financier bouclier nag Benno Bokk Yaakaar ñoom nag kenn gisu leen ndax ñoo waxoon nekk fi nii ñoom bu ñu amee manifestation ñu amal contre manifestation cay loolu laas yéenekaay dikkaat ci mobilisation yeewu askan wi ngir défendre liste nationale marée humaine nag foofee ca place de la nation maanaam nit yu baree bari rek ñoo teewee boobu les manifestation ngir rek wane seenum naqar ci anam bi nga xamante ni jàpp nañ ne noonu la régime bi fi nekk nag bëgg a nootee seenum liste boobee mu mën a bokk loolee nag la ñu ne du am naka direct news ne mobilisation inédite lu kenn mës a gis ci mobilisation foofee ca place de la nation ne daal bëri na lool Ahmed Aïdara moom nag ba mu yëkkatee ay kàddu la mu xam le rek moo di rapport de force maanaam jaay doole gi moom dafay jeex faaw ñu defante kook ñoom ndax Macky Sall xamul yeelaa te bu xamul yeelaa nag ñu war na ko ne mbir mi naka la jël ay yet naka dóoranteeg moom naka ba mu gis yoon bi loolu rek la xam enquête yéene kaay naka enquête na boobee naka ni ki démb naka ca foofee ca place de la nation yeewu askan na ne radicalisé wu nañu de boole nañu naka joxante seen loxo waaye naka yéene kaay bi ne xew-xew bi li muy neex naka ndaje mi li muy bari nit nag arrestation benn chef rebelle naka boo xamante ni si ñooñu Ousmane Sonko la niki démb naka ñu tegoon ko loxo loolu naka mujjee nañ koo confirmer kon yëf yi rax na Vox Populi nee na naka yeewee dans sa plus simple expression yéene kaay bi noonu la xëy xëtee nag ak grande mobilisation bi nga xamante ni Wallu amal nañ ko des rebelles du MFDC arrêtés hier à Dakar yéene kaay bi dikkaat nañ si nee na ay ñoo xamante ni si ay rebelle lañu niki démb arrêté nañ si Dakar de yéene kaay bi naka xëy na see dikkaat mandat yéene kaay ne mobilisation monstre foofee ca place de l'Obélisque waaye Ousmane Sonko nag yëkkati waat fi ay kàddu nag di wax ak ñi nga xamante ni moo di takk der yi mu nee na leen daal bañ leen lépp li nga xamante ni si dañ leen koo sant jaarul ci yoon nag war ngeen koo mun a bañ l'observateur dikkaat ci manifestation boobee nga xamante ni amoon na ca place de l'Obélisque la mu ca xëy fësal naka nee na yeewi la masse critique nee na daal ana naka la ministre de l'intérieur rek jaxasoo ca biir manifestation bi te kenn xamu ko procès de Macky Sall yem si réquisition Antoine Diome nag ak attaques yi nga xamante ni si ñoo ngi ko dugal rek ñoo ngi ko jëmale ci cette saa yi loolu naka daanaka fësoon na ca Sonko Barthélémy Dias ak participation par force ci élection législative ndax ñoom nee na fi mu ne ni naka yeewi moom bokk rek wala élection moom du am ci mim réew Sud Quotidien nee na naka ñoom naka waa yeewi askan naka démb lu ñu yëkkoon Macky Sall rek dañ koo fàtte lu mel ni xamee naka lañ yëkkati rek teg ko ci koom ak gaayam ne fi mu ne nii ne mu amatul dara lu ñuy seet naka famtu ne jaayante doole bët ak bët gémmiñ ak gémmiñ naka ñu defante ko ba mu saf tap su ko mooy rek moom Macky Sall fa mu jëm ak ñoom ñax du fa sax Walf Fadjri Quotidien ne Sonko la manifestation ci l'Obélisque nee na daal du am élection bu fekkente naka liste yeewi askan moomee bokkul nag jarul sax ñuy sonn te élection moom du fi amee alerte yéene kaay di alerte naka mel ni ku yéemu ci mbir mi ndax moom naka la mu gis ci ay nit démb nag dafa bari lool foofee ca place de la nation ndax na gaay mobilisé yéegi na dayoo yeewi askan wi naka ci biir yéene kaay bi ne bés bi le jour moom naka dal dinaa déposé meram ak ñugg xolam yëpp naka ci kaw Macky Sall ubbil yéene kaay bi l'exclusif ca place de la nation la dikkaat ak mbooloo mu bari ba nga xamante ni moo fa teewoon ngir rek wane seenum naqar ci doxalin bi nga xamante ni moom la ñu gis ci réew mi ak régime bi fi nekk critique yéene kaay ne fi mu ne nii naka caaxaan jeex na de yeewi askan wi naka ak wàllu joxante nañ loxo naka fi ñu toll nii xeex rek moo des ngir rek ñu wane seen doole waaye naka élection yi moom dañ ciy bokk ci nii wala ci nale ci jamono jooje moom tribune yéene kaay moo ngi xalaat naka élection législative yi ñu dal di koy fomm nga ne ma lan ëpp naa def ji ñu daanelee ak teral moom mi nga xamante ni xëyoon na foofee ca place de la nation ci manifestation boobee naka da coalition yeewi askan doon amal la mu ca xamal di kàddu Ousmane Sonko nee na Sonko Macky Sall moom bu yeboo mu xam ne nguur gi mu yor doon neewu ko ci ay waajuram kako bugg a doon naka ci couronne boobee mu yor di couronne roi des arènes naka moom wax na ci Modou Lo naka combat bi waroon dox ci diggante moom ak Ama Baldé bu Pikine naka combat boobee naka gannaaw ba mu yàqoo naka Modou Lo xëy na waxaat naka suñu naataango suñu làmb nee na naka combat boobee foo jaar dina am ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg